ñi ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale moo xéewale xeet wi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem nag ngeen baal na xaq ñu sànni tuuti ay kàddu ndax ay jullit bu ñu dajee bala ñuy teqali ko war nañoo delloo si seen bopp ci yàlla ndax xol ni ñu ko faral di waxee rek mu mel ne bu ñu ngay sol day dem ba tilim aajowoo fóot xol nag li koy tilimal du lenn lu dul xol a ngi mel ne seetu bu jàkkaarloog liñ ciy seet te dëngul duuxul tilimul la ngay seet day mel na nga xam ne noonu la jëmm ja mel te du soppi ko dara waxtu woo xam ne seetu bu wëlbati ku ne wane gannaaw mooy xol bi borom gëmul yàlla kooku moom leeru yàlla du ca dugg mukk du am fu mu jaar bu wëlbati koo tuuti waaye mu xaw a jeng xam ngeen ne suwar yi cay feeñ maanaam image ya day déformé noonu mooy xol jullit bi gëm te ngëmam matul bi wëlbati ko jàkkaarloog li muy seet nag lenn rekk ko mën a tënk mooy seetu bi taq seetu bu saltee ba tilim ba tey li ngay xool du la leer loolu mooy jullit bi nga xam ne gëm na dëgg li ñu gëm lu waaye am nay bàkkaar bu ñu jëf taas lay def ci xolam maanaam tomb bu ñuul lay def ci xolam na mu gën a baree la bàkkaar ba gën a baree la xol ba gën a tilime nit ki day dem ba julli ñaari rakka wala toog ci bërëb fàttaliku boroomam dox 3 kilomètres ba mu jënd see ko koy gën a yomb ndax nit lu bàkkaaram gën a baree rek la ko jaamu yàlla di gën a jafee kon xol seetu bi nga xam ne dafa wëlbatiku jàkkaarloo suura bi ñu koy won bu ñu ko fompee ba mu set te mooy nit ki tuub ba amatul bàkkaar ne ko gënal lay mel bu fekkee ne it seetu bi dafa xóot dafa ñu koy waxee dafa xóot dafa concave mooy mu tàlliwul ñu seetu di mel dafa def nii xóot xam ngeen ne suura ba maanaam image bi muy seet day déformé du mel na mu war a mel naka noonu bu dooxloo ba ëpp itam convexe ba tey image bi du mel na mu war a mel kon seetu bi nga xam ne mooy wan boroomam boppam ba lu ca ne mu gis ko day set jàkkaarloo kanam gi te tàlli ñaay kon jullit noonu la demee ci digganteem ak leeri boroomam kon waxtu wu nu dajee rek fu nu daje war nañu jëloo soo xol loolu mooy tax jataay am njariñ tax dañ ne yomal xiyaam bépp jataay boo xam ne nit toog na fa ba jóge fa te fàttali ko fa yàlla ak perte la yomal xiyaam ndax nit waxtu woo xam ne mu ngi génn àdduna dundam gépp la ñuy tàllal lal ko ci kanam mu mel ne malaan mel ne ndis gi bépp béréb boo xam ne weesu nga ko te di fulal ca lenn loo xam ne lii lu am njariñ la ci sa ëllëg day mel ne dañoo rocc ci bant yañ ko ràbbe woon foofa dara du fa nekk mel ne mbubb mi ngay solit bu dee nekk léeg-léeg ñu rocc morso day dem ba dutule suturaal noonu la sànq sa dund ci àdduna mel waxtaan wi nag dañoo sàkkoon thème daanaka ñaari thème yoo xam ne maanaam ñaari onwaan ñoo xam ne bu ci ñàkk wane nañ ko nee nañ ci waxtaan waaye sorewuñu mën nañoo yëpp mën na ci dugg bu njëkk bi moo doon dañuy wax mbokk gi nga xam ne moo war a nekk diggante jullit ñi ñu xamante miinante di ziarante di diisoo bokk jublu bokk lu ñu bëgg bokk lu ñu bañ di dimbalante di fàttalente di waarante benn bi moo doonoon xale yi ak lislaam ci jamono ji nu toll bu ci nekk di lu am solo bi nga xam ne mooy mbirum gone yi ak lislaam moom day lu tiitle ndax jamono ji na toll ñu nu demee te muy loo xam ne li umpul kenn tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne suñu borom daf ko indi woon ngir yërëm bindee fii mu ne innama ana rahmatun muhdaatun duma lenn lu dul yërmande yàlla di mu jox bindee fi leeraloon nañu ni mu nekk yërmande yàlla ci mbindeef ñëpp jullit ak yéefar waxoon nañ ne yowmal xiyaam ñu ngi misaale woon tiisu
taxawaay ba ak yàggaayam moom doo nga fay xet li mbindeef yi ba suñu borom àttali ndax kenn ku nekk ngee ñëwoon nga doonte da ngay dem safara sax te nga jóg ci tiis woowu waxoon nañ ko kooku nag nga xam ne suñu borom daf ko indi ngir yërëm mbindeef yi itte woo woon na seen mucc ëllëg ndax xam na ne àdduna moom amul solo nee na àdduna ba ko suñu borom bindee ba léegi mosu koo xool ndax ñàkkal ko solo ne àdduna bañ ko peesee ak laafu ñu yoo ma wat ko na suñu borom giñ ne bu fekkonte ne gën naa diis laafu yoowa lu bon bon ku ko weddi doo ci mos benn góox kon àdduna suñu borom ak yonentam xamal nañ ñu ne amul solo ndax buñ la mayoon àdduna yi ci biiram lépp it ngay xewlu ga gën a mag bis boo tolloo ci sukuraat dana mel ne mosuloo caa jaar ki gën a sonn ci àdduna gën cee am naqar ak tiis gën cee tawat gën cee ñàkk gën cee sonn ñu gën ko cee woyofal yaa ngi moom ay yem képp bi ngeen tolloo ci sukuraat la fa nit di gañee nit mooy ko gën a bari wattandiku te gën ko bari topp rek ak ko gën a bari fàttaliku ëllëg ndax fàttaliku bi di tiit doon koy jëfewoo ko sax loo am njëriñ la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee ne su borom du boolee ñaari tiit wala ñaari ragal ci doomu aadama képp koo xam ne sa ëllëg tiit loo na la nga xalaat jéggi siraat xalaat traayu bàmmeel ak suuf si ni mu diise ak ni nit gaaw a xëje fàttaliku sukuraat fàttaliku taxawaay ba boo ko dee fàttaliku ba tiit am ci naqar lu bon bon suñu borom dana la fegal njàqare loolu nga amoon ëllëg dana la ko fegal ndax yow mi ko fàttaloon képp kuy xisaab sa bopp it bu ëllëgee suñu borom du la xisaab sa bopp mooy léeg-léeg nga tëdd ci sa lal seet na fi nga jaar ak li nga weesu li nga xam ne jamono yi nga xam ne sax jaamu muyuloo ci yàlla waaye defuloo dara sax nga xam ne ak perte la te dund gi benn yoon nga koy am doo ko amaat beneen yoon te loo ci deful boo xasee ba tàmbalee dee wéy na raw na la ba faw ngay fàttaliku loolu di fàttaliku li nga perte nga jéem cee dabaatal la nga mën di fàttaliku li ci sa kanam mu leer na leen li nga xas ba weesu moom loo ci defu rek perte nga ko te bu ëllëgee gannaaw genn noo gi rek mu dem dellu si te jaamoo ci yàlla delloo si woo ci sa xel ci yàlla amuloo ci njàqare wala tiit seetuloo ci sa bopp ndax foo jëm ëllëg seetuloo ci ku la gañe ci jaamu yàlla seetuloo ci dara genn noo gi rek lañ wax ni ëllëg perte la ci doomu aadama bi kooku nga xam ne nag moom la suñu borom indi muy yërmandeem ñeeg bindeef yëpp itte woo woon na mbiri jullit ñi ba wax lépp loo xam ne luy ñëwi la ba ba saan taxaw xadis bi wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis julli ne suba dal di jóg toog ci kaw minbar bi di waare ba tisbaar jot mu wàcc julli dellu si toogaat ci di waare ba takkusaan jot mu dellu si waat julli ko taxawaat toogaat ci kaw minbar bi di waare ba mu soog suñu borom mu dellu ci kër ga bépp mbindeef boo xam ne da nga réeral ñaari nit wala ñetti nit tudd na sa tur ak sa tur ndey ak sa turu baay képp koo xam ne kii juróom benn nit topp na la ak foo leen jaarale ci yoon wu jub wala yoon wu dëng ak nañ lay topp yowmal xiyaam xaq ji ndax réeral nga leen réeral noonu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko saxaaba yi nee ni ña ko ca fàttaliku nañ ko ña ko fàtte nañ ko tur ya nag lañu mënul a jàpp ndax tur yoo xam ne du turi arab tur yoo xam ne tur yu nekk ngi ci ba àdduna daj duñ ko mën a jàpp ñoom waaye fàttaliku nañu bari nit ñooñu nga xam ne ëllëg daañu fi ñëw bu fàttaliku nag mbirum lu ñuy wax almasix dajjal mu di jaam bu suñu borom di indi ci mujjub jamono nga xam ne yàq rek a koy tax a jóg te dana yóbbaale bu keroogee yoonu safara wi day fees dell yoonu àjjana wi ne wéen nga xam ne bu fukki junni nit dee bu kenn nit demee àjjana bari na xam ne mucc lu jafe lay doon mu xalaat ne loolu xëy na buñ ko dee seet ci suñu réew mi rek day daal di doon lu sori ci suñu xalaat ne ak seegul waaye bu seetee àdduna bépp ñu seet li ci jullit ni ñu néewe gis jullit ñi itam ñi ci jubal dëgg ni ñu néewe daanu xam ne amul ci loolu lépp lenn lu jafe wala loo xam ne lu jomb la lu mënul la nekk léegi nag kon bu ñu dee waxtaani mbirum xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg di dajeeg àdduna bu doy waar àdduna boobu nga xam ne ci lañu jëm te muy àdduna bu tiitle adduna bu bari ay pexe ak yàq ak réer ak nit adduna boo xam ne dana jafe nga gis koo roy wala ku lay wax lu lay delloo si adduna boo xam ne nit ñi dañuy fab fa ñu waroon teg yàlla ñu teg fa xaalis adduna boo xam ne doomu aadama yi
seen intérêt dong la ñuy seet adduna boo xam ne nit ñi bu ñu doon yàq diine ji du leen jaral mer du leen jaral jóg waaye li ñu am buñ ci jëlee fiftin rek jaral leen jóg jaral leen xeex jaral leen xuloo jaral leen tàggoog seen i mbokk lu topp ci adduna boobu di wéy ba maanaam dañ ci waxoon yépp ci ay bon ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan toll ci béréb boo xam ne jamono joo xam ne ki tëyee diineem day mel ne ku mépp xalu safara ci metti ci moom day tumuraanke kenn doo ànd ak moom lu mu wax ñu weddi ko ko seen jàdd lu mu def ñu dindi kenn du ko mbokkoo dañu naan li muy wax dafa metti li muy wax dafa soxar du dafa tiis du ñu nangoo dégg dara loo xam ne ni lu dul seen bànneex ñu tàmm seen bànneex ba ki leen di wax seen bànneex la ñuy déglu nga xam ne nit ki bu toogoon fii di jàng alquran ñu néew fay taxaw buñ ne jàng ay xasaayid lu ma juróom-ñetti nit dafay taxaw waaye buñ tegee musique fii wala ñu tekkum po day fees dell kenn xaj nga xam ne doomu aadama yi waxtu weeru koor jotee fan yu njëkk yi ñu ci bari moom la ñuy woor buñ ko weesoo dootuñu woor ba ñuy wori te li leer moo di ne bu fekkonte ne dañu ne woon ku woor ba jant so ñu jox la 100 000 francs bari na si ñoo xam ne ñu dootuñu dog mukk bu weer wi jeexee sax dañuy bëgg ñu tegaat ci weneen weer te xam ne xel li nga koy fay ci koor gi day ñu roowul ak 100 000 francs ñu roowul ak million ñu roowul ak sax ak milliard ndax loo xam ne lii muy adduna ji lu mu bari lu mu neex yow xamuloo da ngay xëy suba ñibbi àllaaxira xamuloo da ngay gont te xew-xew boobu bu xasee ñëw jeex na amatoo dara looy fàggu foofu moom kenn dootu fa fàggu lu waay fàggu fii rek la koy fàggoo xale yi nga xam ne nag dañoo bëgg a jóg ak ñi soog a jóg aajowoo ku leen yar yee leen jubbanti leen te ñu leen waroon a yar ñoom ci seen bopp xamuñu lu dugg yar ndax jaaruñu ci dañuy faral di wax naan wajur yi tubaab di wax dañoo démissionné maanaam li ñu doon leem dañoo mujj rocc seen buum bàyyi takk jéematuñoo takk ndax góor wala jigéen am doomam mënatu la yilif doomam mënu ko digal mënu koo tere bu ko jegee daf koy fatankal du bëgg lu dul mu dem fooyi du toog waxtaan ak moom du ko xupp du ko def dara bu ëllëgee dana layoog moom te bu layoog moom xale bee koy yey ndax ab yar moo jiitu ci doomu aadama te ku ko amul dañ ne nit ñetti xeet rek la xeet wi nga xam ne aaju woowu ñu yar ku leen yar ñu jub ku leen yarul ñu jub ñooñu ay benn nit lañu ñooy yonent yi ak ñeneen yi nit ñu néew Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiyallaahu anhu bu mu koy misaal boo tudd na ca Sayyiduna Xadir tudd na ca ku mel ne Uwaysul Qarani waaye ñeneen ñi ci des ñëpp mooy ñi gën a bari ñeneen ñi gën a néew mooy ñi nga xam ne yar jëriñu si ñoom dara loo leen wax mu dugg ci nopp bi tarte nopp ba ca des ak ñi nga xam ne fu ñu dégg loo xam ne lii waxtaanu yàlla la bu leen jaral toog dañuy dal di dem boo leen waxee dëggit ñu def la noonu dootuñu ànd ak yow dañ lay teggi dootuñu taqoog yow dootuñu jaxasoog yow dañ lay wattandiku bu baax ak ñi nga xam ne fu ñu déggee dëggit sàkk luñ ca teg ñoom ñëpp mu di jaam yoo xam ne dara lu jëm ci ñëw wala diine du dugg seen xol mukk fu ñu ko déggee sàkk luñ ca xol wala luñ ca teg wala ñu contre ñi gën a bari ci nit ñi nag mooy ñi nga xam ne buñ leen yaree ñu yaru jub mucc ci ëllëg mucc ci àdduna mucc ci àllaaxira buñ leen yarul mbedd mi leen di yar ak rajo yi ak télé yi ak cinéma yi ak roman yi ñu dal di jàdd yoon wi jaar yoonu texee di ba ëllëg ñu sonn daañu sonn waaye seeni waajur daañu sonn ndax daañu layoog ñoom ndax gone boo ko amee war nga koo xamal ahkaamu tawxiid yi ci gën a élémentaire ate tawxiid mooy lan mooy xam foo war a teg yàlla nga teg ko fa mu dëkk ci xol bi ndax dañu ne xol bi ñu gën a yaakaare texe ëllëg ak mucc mooy xol bi nga xam ne yiwa ca jiitu maanaam tawxiid a ca jiitu te xol bi ñu yaakaare mucc ëllëg mooy xol bi nga xam ne dañ koo jëmbat di ko suuxat wala bu dee ndab dañ koo raxas sotti ca ndox lan mooy ahkaamu tawxiid mooy xam yàlla tabaraka wa taala nga xam ci lu doy a xam ndax te tawxiid yi xóot nañ ci waaye loolu lépp du farata ku ne xam ko li ku ne war a xam mooy da nga xam ne suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu meloo na meloo xam ne dara melu ni kenn mun la xalaat sa xel ba xam la yàlla mel
suñu borom tàmbaleewul fenn te du yemi fenn amul dara luy xew ci nguuram gi te du moo ko namm programme ne lépp suñu borom amul tey ak ëllëg wax nañ ko ba tàyyi amul démb kon lépp a teewandoo fi borom fi moom suñu borom kon loolu moom la ñuy wax yàlla noppi na ndax foo mën a jaari ba war a mucc xam na ko ba noppi ndax gannaaw amul ëllëg ak teeyam ci moom kon dara ump ko nit ki fi mu jaar itam ba ñàkk mucc gis na ko ba noppi kon forcé wul nit ki ci na dëng wala na jub déedéet daf koo xool ba mu jëf ba noppi mu arrêté loola mu def ndax amul ëllëg amul démb moom yëpp a teewandoo fi borom mu xam ne kon suñu borom jalla jalaaluhu ak kamaaluhu lu dul coobareem du am ñu xam ne bind na ay malaayika te malaayika du lekk du naan ñu ngi ci asamaan si nekk ci suuf si ay xeet yu bari lañu xamuñu lu dul sabal si borom ak màggal ko ci loolu lañu ci la ñuy lekk ci la ñuy naane duñu lekk duñu naan duñu mooy yàlla amuñu bànneex lu dul sabal yàlla ak màggal ko ak warmaal ko ñu xam ne suñu borom bind na ay yonent yoo xam ne ay doomu aadama la ñu doon duñu doon ay malaayika ndax dañuy nekk nit ba nit ñi mën leen a roy ndax bu ñu doon malaayika nit ñi duñu leen mën a roy xam ngeen ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne genn wàllam nit la genn wàllam di malaaka sax sëyul woon yorul woon kër kon loolu nit ñi mënuñu ko cee roy waaye Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo def muy jëmm ji gën a mat ci jëmm yi mel ne nit ñi niroog ñoom ci lépp nga xam ne moom suñu borom daf ko may ci kattan loo xam ne mën na sax bañ a def benn kawteef waaye def ba nit ñi gëm ko ndax mat gi mu mat ñu war a gëm ne malaayika yonent yépp suñu borom daf leen a matal mat gu mat sëkk waaye du tee ñu mel ne doomu aadama yi ci dañuy lekk dañuy naan di xiif di mar di fàtte di ñàkk di tawat di wér lor di leen dal ñuy sonn lépp lu ñuy def ñu di ko def ñu gëm ne yomal xiyaam saa day taxaw ñu jëmbat ko ci xeli xale yi ba nga xam ne xam nañ ne nit ku nekk ñaari malaayika ngi tonki sa ñaari mbagg yi loo def ñu bind ko te ëllëg da nga koy réglé su boo ameel doomu aadama wala lu sol ne bën bënu pësëg bu la ko baalul doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko nga xalaat doomu aadama bi xaq yi nga ko ameel muy ndey ak baay nga xam ne da ngeen koy layoo ëllëg muy ñi nga dëkkal da ngeen koy layoo ëllëg ba ci ñi nga xam muy jullit muy ñeefar kenn ku ci nekk koo ko ameel nga xam ne njëriñal adduna lu am la waaye njëriñal àllaaxira ko ëpp ko solo te suñu borom dana nattu jaam bi xañ ko adduna ngir ëppale ko adduna ngir bëgg koo xéewal ëllëg xéewal gu mag boo xam ne day taxaw ca raw fa yonante ya taxaw mu xañ ko adduna ngir loolu mu wóor ko ne lu ko mën a dalit lu metti metti waru koo naqar lu ndax jullit moom bu xasee ba di jullit gëm na yàlla la te lépp lu ko dal yàlla tawat jooju mu tawat wala ñàkk googu mu ñàkk ki am bu xamoon daf koy ñee ndax li ko suñu borom teg te mu wóor ko ne ay maqaama yu mag rek ëllëg lay doon li nga xamee ne dégg ngeen ko ci wala fal wi te yàlla moom xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ku muy baal ku yàlla sopp fab nattoom ba teg la ila axirihi nga xam ne kon jullit xale bi war nañ koo xamal ne gannaaw moom dafa soog a jóg te war a defar adduna war a defar alaxiraam war naa wàññi poxam mu xam ne adduna am ak alaxiraam yépp a ngi ci kanamam te war na am meloo woo xam ne bu ko melowul dana sonn ci adduna am meloo woo xam ne bu ko melowul bu ëllëgee alaxira dana sonn bu fekkente ne moom xam na ne gannaaw yàlla lépp suñu borom ngi ko teg ci loxoom ci kaw yar biñ koy yar ak góorgóorlu boppam gi muy góorgóorlu boppam mu wóor ko ne lépp lu mu am moo ko sonne lépp lu mu ñàkkit moo ko sàggan mu wóor ko ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def sa morom gàñee na la ko ëllëg ba nga koy def yaa ngi jànloog moom mu wóor ko ne adduna bi mu jëm ëllëg war na jàng xam laajte waxtaan ba yeewu bu mu ëllëgee kenn du ko mën a jaarale yoon woo xam ne wii du yoon wa gën bu ëllëgee du gis lu dul noonu ba loola nax ko kon bu fekkee ne def nañ ci boppam ne ko sa adduna ji dangaa war a am melo woo xam ne melo woo lañu tuddee valeur ndax valeur ci laajte waxtaan jéggal tuuti solo ci nit jëmm mooy valeur benn jikko ju rafet la dana jox nit valeur nit war na ko sàkku ci bi muy ndaw te muñ moo koy jox gannaaw yàlla bu ko yàlla bindewul ndax nit ñaar la nit ñu baax ñi ñaar lañu karim ak hakim karim mooy ki nga xam ne yàlla daf koo bind jox ko jikko yu rafet yooyu nga xam ne sabab lu ko sàkku ko sonn ci noonu la ko yàlla bindee hakim mooy ki seet ba xam jikko yu rafet yi ni mu gën a yi ci des mu xam li am maanaa ak li ñàkk li nuru dara te du dara mu dal di sonn ci boppam ba yar boppam góorgóorlu tàggat boppam ci jikko yu rafet yi ba jox ko boppam kooku mooy hakim jikko yu rafet nag
bokk na ci liy jox nit valeur bokk na ci liy jox nit valeur jikko yu rafet yu ñëpp muy laabiir muy yéene ñëpp jàmm muy ñàkk kañaan muy wattu sa lamiñ muy amug yawute ak xam-xam boo xam ne kenn du la mën a nax lu baax li nga yor ñu wacc loola ko jox la leneen bokk na ci itam xam adduna gi xam goo xam ne da ngay xàmmee li ci nuru dara te lu dara ak li ci dara am itam bokk na ci jikko yi nga xam ne itam yi jox nit valeur la moo di muñ bu doom aadama yi demee nag ba nga xam ne valeur yooyu dañ koo teg ci suuf dëggaate ko ba nga xam ne kenn dootu xam ni mu amee solo boo dee ànd ak nit ki doo tànn borom jikko yooyu nga xam ne daf lay jëriñ li ngay tànn mooy ku lay mën a jëriñal àdduna nga xam ne boobu yàqu-yàqoo ngoog ak njuumte ndax maam Cheikh dafa ne laa tattaxis uxayya min sadiqi li ajli dafi shiddatin wa diqi booy wut xarit na nga seet ki nga xam ne da nga jëriñ ci moom ci ay jikkoom ak meloom ak i waxam nga xaritoo ko mu jubbanti la jëriñ la ci àdduna jëriñ la àllaaxira waaye bu ko def rek ngir bëgg dàq ak ñàkk wala dàq coono wala wut wërsëg loolu dafa delloo si valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb ñu daan ko toppatoo di ko seet teg ko fu am solo te léegi ñu dem ba ni ma waxee rek ne fañ waroon teg yàlla xaalis lañ fa teg loolu lépp lu dal koy fàtte xale yi mujj juddu nag ñoom ñoo koy gën a umpale dootuñu ko teg muy dara ki nga xam ne dafa farlu ci jaamu yàlla dañ naan dafa fanatique dafa tardé dafa yeewul te fekk ne kooku rek yeewu ki nga xam ne itam dafa am kilifa dañ naan amul bopp amul fulla amul fayda ñu seet ne liberté am na solo waaye dafa am ay limite ak it nan la l'islam gisee liberté l'islam liberté gi mu may doom aadama li ko limité mooy xaqi jaam ñi ndax nit ki bu ko wóoree ne ëllëg dana layoog jaam ñi te nit bu doon jàng fii alquran wala muy waxtaan wu ko itteel nga yooxu ca kaw wala nga taal rajo yëkkati ko ca kaw ba dootu xam ni muy wax rek sax ameel nga ko xàq joo xam ne bu ëllëgee nañ ko seet l'islam valeur yi muy joxe moom rek mën a yor adduna ndax buñ seetee réew yi gën a développé ba léegi amuñu jàmm ba tey ay catastrophe yu naturel ak yu humaine ay xeex ay rayante ay géej yu baawaan di nangu ay kër ay safara yuy lakk ay àll di rakk àll ji nit ñi amoon nga xam ne kon adduna moom ci boppam moom la suñu borom deful mu war a jub ba nit ñi am texeg adduna bu mat loo yóotu ba mu xañ la jàmm nga di ko sàkku bis boo ko amee it daanaka dangay mel na nga meloon rek kon amul dara lu ci jar sàggane sa ëllëg amul dara lu jar ci adduna sàggane sa ëllëg te dëkk boo xam ne xëy na doo fa dëkk téeméeri at wala juróom fukki at wala juróom-ñett fukki at nga jënde ko nga jaay dund goo xam ne da nga fay am lu kenn mun la xalaat lu ëpp pappi su fii ci at nga jënde ko lu néew